quotidien xëy wàllu politique di ñu jàngatal doxalinu njiitu réew mi Macky Sall mi ne tekk booba léegi kenn xamagul ban candidat la fas yéene tànnal waa coalition Benno Bokk Yaakaar Walf Quotidien ne ñi njiitu réew Macky Sall di doxale ci jamono ji warta bett kenn lu ko dalee 2012 ba léegi bëri na saay buy del dogal ci wàllu politique day bett ñu bëree bëri mun naa bettaat ñu bëri sax gannaaw li xew keroog ci assemblée nationale ñu bëri doon séntu Mimi Touré mu jiite assemblée mu mujjee tànn Mamadou Mame Diop mu jiite pencum ndaw réew mi bi la yoon nag ñu bëri jàpp ne xëy na mun naa tànn Amadou Ba wala boog ki nga xamante mooy Abdoulaye Daouda Diallo wala keneen ak keneen yéen cabinet njiitu réew Macky Sall mun naa génnee feneen mun naa bett ñu bëri mun naa dem sax ba tànn ki nga xamante mooy Karim Wade wala boog Idrissa Seck ñu doon candidat yu coalition Benno Bokk Yaakaar kenn ci ñoom mun naa doon tànneefu njiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet réew mi quotidien ba tey Alliance pour la République APR ba léegi xamagul ban tànk lay jiital yéen cabinet ba léegi kenn xamagul kan la njiitu réew Macky Sall di tànn ci candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ko doon séntu ci fan yi ñu toll yéen cabinet ñibbisi na yàggul ca tukkeem ga moom njiitu réew Macky Sall ne woon ca Rwanda ñu bari jàppoon ne saay bu yegsee dina jël dogal tukkeeti na ci jamono ji moom njiitu réew Macky Sall ba léegi àddoogul ci li nga xamante ne mooy ëllëgu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu 2024 yéen cabinet di Tribune ne candidat yi bari nañ lool te wute kenn ku nekk bëgg a doon président dégg monsieur le président ci atum 2024 yéen cabinet tey jii ban Sénégal gile ci yan loxo la war a tàbbi ndax loxoy fonctionnaire ay milliardaire wala boog ñeneen ak ñeneen yéen cabinet ndax jotul ñu soppi doxalin gekk tànneef gi yéen cabinet waxtu wa jot na Sénégal tàbbi ci loxoy wóor yoo xamante ne ëllëg dina mun a jëmale réewum Sénégal ca kanam yéen cabinet di l'info ne lu jëm ci gouvernement bi mun nañ cee séntu remaniement maanaam yeesalaat ko ay coppite mun na caa am yéen cabinet li am ba des mooy ministre yi kenn ci ñoom du jël vacances remaniement sax gañ ca wax mun naa jëm ci kawar a jiite tey ministère gi yor wàllub ministère gi ñu jagleel wàllu càmm gi nga xamante dañ ko jox premier ministre ba léegi ak ministère gi ñu jagleel wàllu tàggat yaram ga ñu jox premier ministre yéen cabinet ñaari ministère yooyu le njiitu réew Macky Sall mun naa caa def tànneef saay bu remaniement amee yéen cabinet di l'info xeeduñu ko leeralal yéen cabinet di le mandat ne ci candidat yi mun ta doon candidat Moustapha Niasse te moo ne de yéeneem doonoon na jiite réewum Sénégal ëllëg waaye loolee munatul ne yéen cabinet kàngam la ci wàllu politique moom Moustapha Niasse njiital AFP mun na doon koo xamante ne mun naa xalal yoon kay jiite Sénégal ëllëg ndax xereñam ci wàllu politique moom njiital AFP yéen cabinet njiital Pastef Ousmane Sonko réew mi quotidien moom la xëyee Abdou Karim Fofana mi yor kaddu gouvernement bi mu ngi wax li tax ñu jëlee barrière ya ne woon ca kër Ousmane Sonko takk der ya jóge nañ fa moom Abdou Karim Fofana ne fenn dong lañ ko tënk moo di ne njiital Pastef ak na mu daan doxalee daanaka doxalin ga moo tàmbalee soppeeku mu ngi doon yëkkati ay kaddu saay su ne di ërtal nit ñi ci wàllu fitna doon sakku ndaw ñi ñu jàmmarloog nguur geek yëngu-yëngal ak doxum ñaxtu loole nag la waxatul ba tax na soppeeku am ci doxalin gi bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana ay kàddoom ci biir yéen cabinet di réew mi quotidien yéen cabinet di libération ne amagul liberté ki nga xamante ne mooy Alioune Sané mun naa delluwaat kaso gën naa jege kaso ci jamono ji sous mandat de dépôt doon lu koy yott yéen cabinet ci jamono joo xamante ne Cheikh Bara Ndiaye mu ngi am liberté provisoire bay négandiku goo xamante ne mu ngi tukkee ci juge bu deuxième cabinet yéen cabinet ci jamono joo xamante ne nag génnagul kaso ci jamono ji doon lu jaaxal ñu bari Walf Quotidien dinaa leen wax li tax jox nañ ko ndigal ak dogal goo xamante ne mun na génn kaso am bay négandiku waaye nag ba léegi lépp a ngi aju ci parquet bi moo war a jël dogal ga nga xamante ne mooy cay tukkee fii lekk juróomi fan ñu ngi xool lum ci dogal jëmee ci Cheikh Bara Ndiaye yéen kabi di Le Soleil ne lu jëm ci wàllu mbëkk mi immigration clandestine Barça wala Barsax bakkan yaa ngi gën di rot ci géej gi yéen kabi ne la koy firndeel mooy la xew keroog ci waxu Wokam gouvernement bi indi ci ay leeral ne fukki doomu aadama ak juróom benn ñoo ca faatu bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana mu ngi ñuy dégtal yi tamit li nga xamante ne mooy gaal googe amul benn bateau wala boog vedette marine nationale bu ko mbëkk gaar gaa suuxal boppam mu ngi ñuy leeral yi tamit li mu sénégalais ne ca Dakhla ca Maroc te nguurug Sénégal ne ci yoonu delloo si leen fii ci réew mi yéen kabi di Le Quotidien ne xeex immigration clandestine mbëkk mi ñu jëlee ko fii ci waxtu wi le doon na lu jàmp lool te itamit nguur gi ne taxaw na ngir jublu ci mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien Le Peuple Quotidien ne nguur gi jot naa weddi gouvernement bi xibaar yi ñu fi doon rumbandaat ne fukki doomu
aadama ak juróom-ñett ñoo ci faatu ci gaal googee suux ca Wokam Abdou Karim Fofana leeral ne fukki doomu aadama ak juróom-benn ñoo ca faatu mu ngi ci yéen kabi di Le Peuple Quotidien yor Guinée ba léegi kenn xamagul la suuxloo googule gaal ca Wokam moom la ñu bëgg a xam bu ñu sukkandikoo ci yor gi yéen kabi di Libération di ñu xam lekk yeneen gaal yoo xamante ne am na ci ñetti bërëb yu wuute yoo xamante ne waroon nañ faa jógee dem ca bitim réew waroon a yëpp ba fees del yéen cabinet gaal waroon a jógee ca Saint-Louis am bu waroon a jógee ca Diogo ba ca Bargny waaye nag mujjee nañ leen a gàntal yéen cabinet moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen cabinet du Sud Quotidien ci jamono joo xamante ne askan wi nelawatuñu ba yandoor ndax mbënd mi tàmbalee door ci gox yu bari nguur gi waxtaanee na ko démb jël na matuwaay ngir itamit taxaw askan wi ci mbënd mi faggu ci yéen cabinet di Sud Quotidien xëy duñu ko leeralal source ne ci jamono joo xamante ne banlieue bu Ndakaaru ñu ngi dund coono ci grève woto tata yi liggéeykatu AFTU banque seen loxo ci diruk ñetti fan jur na njeexital ci wàllu dem beeg dikk bi foofee ca banlieue bu Ndakaaru am nañu coono am woto coono geneen jëm ci wàllu mbënd mi ña ngay xuus ci jamono ji ca nawet gi xóotagul ña ngay woote wàllu ca banlieue bu Ndakaaru yéen cabinet stade xëy wutali Al Nasr yéen cabinet fala fas yéene teeri ji moom Sadio Mané mun na fa transféré waaye nag ci jamono ji ma ngi cay waxtaane ca Japon gamu ne yéen cabinet Sadio Mané moomulee bu demee ci Arabie Saoudite Walf Quotidien mun nañu xayma payoram semaine bu jot daañ koy bëgg di fay lu toll ci ñeenti téeméeri millions yu toftal ñaar fukk ak ñeent yéen cabinet suñu lamb xëy duñu dégtal combat Ama Baldé Gris Bordeaux Pikine nee na ok ànd nañ ci waxtu gañ ko war a tëgg benn fan ci weeru octobre 2023 gi ñu ne ca la ñu fas yéene sëgg Ama Baldé Gris Bordeaux waaye nag waa Fass ne ànduñ ci dogal gi nga xamante moom la CNG jël jàpp combat gi ndax Gris Bordeaux ak ay ñoñam ñu ngi doon séntu combat googule ci weeru décembre wala boog janvier 2024 yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu fàttali kàngam ci métier tasum xibaar mot na ñetti at gannaaw bu mu génne àddina ndem si yàlla Babacar Touré jiite woon groupe Sud Communication yéen kaabi ne jiite woon fii tamit CNRA jot a liggéey lu bëree bëri fii ci réewum Sénégal ba tax na Sud Quotidien moom la xëyee tey di ñu ko tàggeewaat ndem si yàlla Babacar Touré dem na waaye nag du jóg ci xol yi saay su ne Sénégal di ko ñaanal suñu borom xare ko ci àjjana ya gën a kawe. La ilaha illallah. dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko si faaxu joni Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire match jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 su faa wu joni daal mooy mos dolli. La ilaha illallah.